benn bis dama génn di doxantu ci sedd bu metti ma gis benn waxambaane bu toog di kot-koti ci sedd bi te dara waralu ko lu dul dimbali way juróom bu jigéen ak ñetti rakkam waaye la muy liggéeye mooy day fompal doomu aadama yi seen yi dàll ñu di ko am luñ koy fay. ma gis xale bi mu neex ma lool mu doon koo xam ne ku bëgg liggéey la. benn bis ma jaar fa ma nit teg sama dàll ngir bëgg mu fompal ma ko ndax bëgg am ak moom relation ak bëgg xam mooy kan. bi ma fompalee samay dàll ba noppi ma fay ko mu sëgg bëgg ma delloo ma dem bàyyi ko ak weccet wa mu di ma woo ma ne ko jërëjëf baax na. ñu teg ci ay fan mu ñëw sama palaas am lu mu bëggoon amoon machine bu mu doon wut boo xam ne daf ko bëggoon a jëndal waaye juróom bu jigéen. bi ma ko gisee ma ne sama gaay yi xaar leen ma ñëw. bi nga xamee ne dem na ba ci machine yi mu xool ndeysaan waaye li mu yor dafa mel ni matul ma daal di naagu daal di dem. ma nit ma di ko xool bi ma ñëwee xool gis ne lim yor matul waaye bàyyiwuma ko ma di ko topp. ma ko toppee ba mu dugg biir këram ma ñëw taxaw ci bunt bi maa ngi fekk ñetti rakkam ñi ngi fo. ma gis yaayam muy fóot ci ndox mu sedd mu ñëw jox rakkam yooyu sëri ko waaye daal di dem tàngal ndox indil yaayam ngir moom bañ a yëg sedd bi nga xam ne moom ndox mu sedd. bi ma ko gisee ndeysaan sama yaram daw ci noonu waa atelier bi woo ma téléphone ma ne leen li ngeen jàppoon bàyyi leen ko dañu indil ma fii machine boo xam ne sama fóotukaay lay buñ ko indee ni ma fëgg fekk mu ñu doon waaj a xëy pour liggéey biñ duggee mu kontaan lool bég ndeysaan ñu indil ma machine bi tegal ko yaayam ngir mu mën a noppal ma sansel ko it kees gi nga xam ne moom la jëloon doon ci def ay bagages wutal ko ab saak yaayam kontaan lool bay jooy ndeysaan ñi daan ma fay berndeel bernde bu yaatu. may ñaan sama mbokk jullit yi nga xam ne yàlla may na leen xéewal ngir jëmmi yàlla nañuy fàttaliku jëmmi yu mel nii nga xam ne lépp lu ngeen dépassé ci yoon yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo leen koy joxaat.